coow nag bu bëree ñaara ko seq olof a ko wax waaye coow lu mbooloo nar a seq wala ab dëkk wala am réew coow loolu du fa gaaw a jógee. coow li nag am na lu mat a coow am na lu matul a coow li nga xam ne nii nag moom lañ ci moom ñun néew gi doole yi ñoo war a mën a xàmmee loolu liñ ci moomul ñu génn ci ba set ci wecc donte nag li ci ñaaw am na li ci rafet am na wala boog liñ ci yaakaar ne war nañ koo mën a leeral liñ ci moom ñun baa doole ñu jéem koo xàmmee muy teer bi ak building bi ak gerte gi ak ceeb bi ak suuf si ak géej gi loolu nag ñoo ko moom waaye nu ñu war a mën a def ba xam ko ba xam li ci nekk moo ëpp sens ñuy toog rek di déglu ay saaga dong wala di koy stati saaga nag du mos a rafet ci réew mi ñu ne waaye teer bi nga xam ne nii ay milliards lañ ne def nañ ko ci ba noppi mu teeral départagul loolu war nañoo mën a fexe mu leer ci bopp askan wi building bi ba tey bëgguñu kenn ku ko tudd te luubal a ngi ci biir gerte gi moo gën a doy waar ndax am nañu ne liñ ci luubal dafa ëpp wala boog ñu ko jox fañ ko waroon a jaarale wuñ ko fa baykat yi nga xam ne nii ñu ci bëree bëri am nañ jafe-jafe ndax coronavirus bi dugg ci réew mi kenn mënta génn ñi doon nooraani kenn mënta dem ñu ci bëri sax seen jiw wa ñu wàññi woon ñu mujj koo jaay ba am jafe-jafe jiw ñu ne am na luñ ci luubal te mënuñ leen a dimbale ba tey leeralal leen ko kon loolu it ñun war nañ cee bàyyi xel ceeb bi it ba tey jafe-jafe am ci ki ñu joxoon marché bi moom dem na ba ne sax bëggul kenn ku tudd ceeb bi bu ci kenn wax yoonu kenn newut ci nit nag bu fekkee dañ laa dénk dara ña ngi ko séqal di wax nga ne bu ci kenn wax kon naroo ci ak njub am na ñoo xam ne sax mujj nañ leen yóbbu ci yoon ndax dañoo jàpp ne waruñoo tudd ceeb bi wala liñ ci wax amul ci ndax dañu ne ceeb bi am na lu bon loo xam ne jot nañ ko ci am na ñu ne liñ jot baax na waaye dafa tuuti am na ñoo xam ne ni la ñu jot doy na leen sëkk waaye lu ci mënta xew rek ay leeral war na cee mën a am suuf si it ki nga xam ne ni nee nañ day dagg di jaay ñu tuumaal ko ci ba tey kenn woowut ko laaj ko lu tax muy dagg di jaay ak ku koy daggaloo Sénégal nga xam ne jamono ji coowal suuf daf fi yaatu lool te du fi gaaw a jóg ndax buñ demee ba ne am na ku ñu joxoñ ku bokk ci gouvernement bi koo xam ne nee nañ moo ngi dagg di jaay ci suuf si ba tey kenn woowut ko ki ko wax it kenn woowut ko ba tey ñu leeral mbir mi kon ñun yii daf ñu doy sëkk géej gi ba tey noonu lay demee ñoo ngi jaay ñii di napp di yóbbu te xaalis boobu xamuñ fa ñuy dugg te ñoom la ñuy napp daanaka moo ëpp la ñuy jënd loolu yëpp ñu toog seetaan ko di commentaire ay saaga donte nag du mos a rafet dinañ ko ñaawlu nag waaye nag waruñu concentré wu ci saaga yi dong nañ xool yeneen point yi nga xam ne mu ngi ci biir ñoom nag li ñu wax ne moo tax ñu bëgg a tàqale kook moom Moustapha Cissé Lo di saaga yii saaga nag yàgg na koo def ndax saaga yam doon saaga bu njëkk dafa dagan yu tey araam wala ñam doon saaga démb ñi muy saaga tey leen gën loolu it ñun war nañ cee mën a bàyyi xel ndax ñoom Moustapha Cissé Lo bu dee dañoo tàqale kook moom ci saaga teguñ ko ci yoon ndax yàgg na koo def te yàgg nañ ci ànd ak moom te ba mu koy def it ñoom ñu ci bëri dañ cee kontaanoon am nañu jàpp sax ci sénégalais yi ne saaga yooyu wala jikko yi ñu jàpp ne da koo yor muy xadar gi moo tax ñu ànd ak moom ndax loolu leen doy kon nag olof day faral di wax naan dëkk bu taatu neen sañ ci sàgganu warut koo tas kon ñoom bu fekkee jikko yi ñoo bëgg a tax ñu tàqali ko Moustapha Cissé Lo kon li ñuy def teguñu ko fenn nañu àndaat te xam ne ñoom li leen boole tàqaliwul leen